tabaaraka taala guddal sa fante wéral say cër ba liggéey sëñ Tuubaa bi nga yor nga yóbbu ko fi nga ko bëgg a yóbbu ak yéene ji nga ci am yëpp suñu borom may la kàtt na ko wér goo ko defe ak am xel comme ni mu ko daan defee rek an mu jot wala bu bis bu mel ni ñëwee bisu it mu ñëw siyaare si la ànd ak préfet ak sous-préfet ñu ànd ak njabootam gi yëpp ñu ñëw siyaare si CRD bi noonu la ko defee di ñëwoon dana ñëw leer si gannaaw siyaare bi ak feddali taalibe gi ak kóllëre gi ci ndigal li xam ne mu leeral la liggéey bi rek fi ñu ci toll ci waataayu yëpp rek mbiram màggal gi ak mbiram dëkk bi ci ñaari ndox yëpp ndoxam naan mi ak ndoxam taw mi xam naa moom dana la ko leeral lenn lu ci nekk tàmbali nañ ko ñaari weer yëpp comme ni mu la koy rendre compte ma de la ko leerale ñu ngi ciy dox kon gouverneur bisimilah vous avez la parole. ñu ngi tàmbali kàddu rek di sant suñu borom bu baax di jëlu ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal nag xalif général des mourides sëñ Mountakha Bachir Mbacké suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér di nuyu ak ziar quand même suñu sëñ Bass Abdou Khadre Mbacké si suñu tur waaye tur nag kilifa ñu fi yebal ndaxte bés bu mel nii dañuy sas ñu ñëw ci këru diine yi indi leen seenum ndokkeel ak seenum ziar waaye bii tamit naam am na nguur gu bees mais ñu sant ñu tamit ñu jël matuwaay yëpp ba fépp foo xam ne ñoom mënuñ faa teew rek ñu teewaleen donc tànk yooyu mooy suñuy kilifa ñooñu yebal muy président de la République Bassirou Diomaye Faye muy le premier ministre Ousmane Sonko ak mboolem gouvernement bi yëpp li si jiit rek mooy di la ziar bu baax Mbàkke di la ndokkale ci bés bi nga xam nañ ne bés bu màgg la te képp koo xam ne rek jullit nga am na jàngat boo ci mën a def muy su dee ku jullit li nga ciy njëkk a jàng rek mooy ngëm-ngëm ndax foi ndax suñu maam Ibrahima foo naa ne ngëm-ngëm rek moo taxoon mu jëloon doomam pour jébal ko suñu borom waaye ñu gis tamit soxnaam muy soxna soo xam tamit day nangul déggal borom këram su dee doom ji tamit foo naa ne doom ji déggal nay waajuram ndax nangul na ko li nga xam ne moom la ko suñu borom sant te loolu day tax rek ñu delluwaat ci nga xam ne moom la ñu war a njaboot gi war a nekkee ginnaaw loolu nag ci bés bi nga xam ne mooy bés bu màgg bi kilifa yi waxoon ñu tamit su ñëwee ñu sàkku rek ay ñaan ci réew mi suñu borom def si jàmm waaye ñaan leen tamit ndax nguur gu bees foog naa ne ñaan moo ci jiitu ba lépp loo xam ne yéene la ak mëbët suñu borom may leen également kattan buñ ko mën a eggale te mu nekk nag njëriñu askan bi yëpp lii nga xam ne nag moom lañ woote muy ay principe yoo xam ne noonu lañ ko bëgg a doxale ñu wax jubal jubanti ak liggéey temps yi ñu toftal ci liggéey te loolu xam naa li ñu wax léegi rek loolu moom dëppoo na ak diine ndax suñu nee jubal moom foog naa ne diine loolu la woote ñuy gisit ne askan wi ñu ngi ciy dugal seen loxo ci wàllu participation citoyenne fan yi ñu génn rek foog naa ne misaal bi ñu wootee wàllu nettoiement yaakaar naa ne région bu Diourbel desul ginnaaw rawatina fii nga xam ne mooy commune Touba Mosquée ndax gis nañ askan wi génn nañ ànd kook association mais ànd ko également ak commune Touba Mosquée nettoyer mais surtout def loo xam ne waajtaay la ci mbënn mi yaakaar naa ne loolu mooy jëmale réew kanam maanaam bañ a xaar lépp rek ci nguur ku nekk li nga xam ne foofu nga war a féet nga def ko ci te loolu moom Touba loolu lañ ko mos a xamee donc loolu yaakaar naa ne gis nañ ne doxalin boobu moom dañ fee fekk déjà donc njabootu Touba ñoom ñu ne ci kon yaakaar naa ne loolu amuñ ci benn xel ñaar ci participation citoyenne luy jëmal kanam naam nag am na ci loo xam ne état loo warlu donc lu jëm ci wàllu kaaraange wala également ci wàllu mbënn mi muy nekk investissement yu diis am nañ ci yaakaar nag ndax déjà chantier yañ tàmbale am desatu lu bari te ren it foog naa ne yàggul muy génie militaire bëgg nañ également ñu dugal seen loxo ci waajtaayu màggal gi surtout lu ñuy toppatoo bassin yi ñëw nañ fi fan yee passé def benn mission de prospection pour xool ànd ko kilifa yi fan nañ war a mën a liggéey pour que tamit ñu gën a waajal nawet bi néew nag mënul am waaye nañ fexe ba waajal ko ba su amee tamit ñu mën ko dëkku leneen moom foog naa ne xam nga ko muy wàllu ndox naan ñu ngi ci def ay jéego
ministère bi yëg na ko ñu ngi ci xalaat nan la ñuy def pour jëlee ndox mu neex mi dugal ko fii ci dëkk bu sedd bi. Donc loolu foog naa ne projet la boo xam ne kilifa yu bees yi am nañ cër boo xam ne daal ci wàllu ndox muy ndoxu naan wala ci wàllu inondation Touba dina ci am wàllu rëy xam nañ ko. li ci des rek mooy sàkku ñaan ba mëbët yooyu nga xam ne moom la kilifa yi am jëmale ko ci dëkk bu sell bi suñu borom may leen kattan ak mën-mën koo xam ne dañ ko mën a mottali. su ko defee comme problème moom soo koy régler rek da ngay régler leen ni moo féeti ginnaaw nga nekk ci leneen te yaakaar naa ne ñoom jéego boobu lañ bëgg a indi te incha allah rabbi lépp loo xam tamit coordination li ci wàllu région Diourbel dinañ ko ànd ak kilifa yi nga xam moom moo nekk fii ci Touba ànd ko également commune Touba Mosquée ak sous-préfet bu Ndaam. ci waajtaayu màggal moom xam naa ne ñi ngi ci donc yaakaar naa ne ñaari réunion yi jeex na di des rek après dañ ci waxtaan nu ko bëggee rek après ñu xool bés ba gën a rafet def CRD ba njaareem àndaat kooku yéen incha allah rabbi ba suñu borom yóbbuñu si ak jàmm ñu def màggal goo xam ne également mu nekk màggal bu mucc ayib di ñaan nag suñu borom yu ñu fekk jàmm incha allah rabbi donc kàddu yooyu daal lañu bëggoon na yëkkati di la ñaanal nag tamit ndaxte yéen wi nga xam ne moom nga yore pour liggéey ko sa maam it suñu borom may la kattan goo ko mën a mottali incha allah rabbi di am mbégte bu baax nag di fi ñëw toujours te gis nañ tamit jàppale bi si zaahir ak si baatin loolu moom gis nañ ko bu baax a baax di féddaliwaat nag suñu kóllëre bopp mais également kóllëre njaboot gi nga xam ne ñoo féete Mbàkke Touba du ñu liggéeyal ñu ngi leen koy dénkaat bu baax muy préfet bu Mbàkke ak sous-préfet bu Ndaam naam ñi ngi njaareem ñun Jurbel waaye ñoom ñoo ñu gën a sës fii Touba te umpente wuñu ci wàllu liggéey bi mais tamit ñu ngi leen koy dénkaat bu baax rek di sàkku ngeen ñaanal leen ñoom it ba mission bi nga xam ne moom la kilifa yi am teg ko seen loxo mu bañ a yàqu te may leen ci ndam loo xam ne day nekk njëriñu dëkk bi am nekk njëriñu taalib yooyu daal moom kàddu ñu bëggoon yëkkati si turu suñuy kilifa yi nga xam ne ñoo ñu fi yebal di am toujours nag mbégte di ñëw fii teewal incha allah rabbi donc asalaamaaleykum wa barakatu. waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Gouverneur de la région Diourbel di Ibrahima Fall ñu ngi lay nuyu bu baax teg nuyu bi ci sa loxo yaa ngi mboolem délégation bi nga àndal bépp tàmbalee ko ci préfet bu Mbacké Khadim Anne ak suuf préfet bu Ndaam ak sëñ Abdoul Ahad Kam mi nga xam ne moo leen dalal ngeen ànd ak moom ci dëkk bi. di leen yóbbante nuyoo ci seen kilifa yi nga xam ne ñoo leen fi yebal ci bis bii nga xam ne ni nga ko waxee léegi rek jiitu nga ci bis la bu màgg ci lislaam bis la boo xam ne sunna la ndax ci sunna la ci diine lislaam suñ boroom digaloon ko sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inni ara fil ma anni asbahuka fanzur ma satara xaali yaa bati fa almatu ma satajiduni insha allah min as-sabirin mooy bisu tabaski kon bis la boo xam ne bis la boom ci salaa ci lislaam di bisu boo xam ne wax na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax ne amul jaam yàlla gu gën a màgg defal ko lim digle ci bisu tabaski moo tax bis de bis bu diis ku ci agsi rek fitna ji nit ñi àndal kër jéeg yitti jéeg yëpp da ngay xam ne di saa cosaan la moo ko indi kon ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen sant di leen gërëm ci ni ngeen ko baaxoo def ngeen defe ko bàyyi ko ci sëriñ bi Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal yàgg fi tànn dëgër te bu ngeen fa yemoon itam doon na sëkk waaye ndegam yàlla def na ñuy dox seen digg moom moo tax ngeen jóge fu mu yebalaat leen fi nga ñëw fi kon ñu ngi leen di sant di rafetlu taxawaay yooyu nga xam ne ak jéego yooyu nga xam ne def ngeen ko te suñu bilaar ki ñëwoon na fi ay bis yu wees ak ba leeral ma loolu lépp ñu rafetlu ko bu baax di ñaan ni ñu ko yaakaar rek ni ñu ko dëgmale rek yàlla suñu borom dimbali ñu ci kàttanam ba nu mu daa mel rek mu weesu ko te gëm naa ne muy am ndax màggal moom bisu Serigne Touba la te moo ko faggul boppam Serigne Saliou Mbacké daana ci wax kàddu yu am solo daa wax ne màggal moom lu yomb organisé la ndax nee na murid bu ne dana fexe ba këram jekk loolooy màggal gi kon nag loolu moom day ñaan ñu àgg ak jàmm yéen itam taxawaay bi yéen ci daa taxaw ci seen wàllu bopp xam nañ ko kon ñu ngi leen ci sant ci li weesu te ñaan yàlla rek màggal gi ñu jëm itam ndax ci biir nawet lay tolloon ñëpp xam nañ fi mu toll ndax daaw le 5 septembre la woon fekkoon nawet bi di cate waaye dañ ci digg ba la nekk kon wàllu mbënd mi rek yooyu moom faaw ñu bàyyi ko xel waaye comme yàlla def na yéen a ngi ci rek ci jéego yooyu ngeen ci def seen bilaar ka leeral na ko
ko ñu ñaan lépp rek yàlla doon loo xam ne day jëriñ ñi dëkk ci dëkk bi ba ñu tàggoog ndox tàggoog aw mar tàggoog ndox mi nga xam ne mooy di sonal ci yoon wi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.